bu dee laaju ñaareel mbokk bi mu ne ndax ku amul sëriñ sañ naa jël wérdu waaw moom comme amul sëriñ wérdu kan lay jël mbokk na waaye laaj bi xanaa da ko rëcc ku amul sëriñ la wax waaw ku amul sëriñ kay nooy jële wérdu loolu mën ta nekk di mi ngi mel ne nga ne ku nekkul Touba ndax dana dem jumaa ja ku nekkul Touba koo xam mu duggul biir Touba nu muy demee ca jumaay Touba ja loolu mën ta nekk bu dee nag lim ci jublu mooy comme am sëriñ nii comme sëriñ si ñuy jokk loolu jokk lañ koy tuddee képp kuy am murid rek sëñ Touba mooy sa sëriñ comme murid bi même bu demugul jokku ca kenn nit li mu jàpp fas ko mooy sëñ Touba mooy sëriñ xam nga ku ko dewoon ndax sëñ Touba sa sëriñ mu ne waaw donte demugul nag ci ab sëtu sëñ Touba wala ab seexu sëñ Touba wala yu mel noona ne maa ngi jokk maa ngi yeeslu incha allah kon nag bu dee loolu moom ayut wérdu wi ñëpp képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu rek mën nga koo jël képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu rek boo ko jëlee di ko jëfandikoo rek dugg nga ci ñaan kooku incha allah kon ñëpp ci bokk amul kii amul kee képp ku bëgg a jariñu rek boo ko jëlee mën nga caa jariñu waaye nag bu dee lim jublu ko amul sëriñ koo xam ne kenn du sa sëriñ mag seytaane mooy sëriñam waaw koo xam ne amul ab sëriñ maanaam buñ ne ab sëriñ rek nekkul sëriñ buy toog ñu kii déedéet comme ni ko nit ñi xewale nii déedéet sëriñ mooy koo xam ne daf lay gindi di la teg ci aw yoon koo xam ne daf lay gindi di la teg ci aw di la jubbanti defal nii del def nii del jàng nii bàyyi lii xaraan bu ko def ci loo nekk ana nangam ana di lijjanti say mbir lu ca jaarul yoon mu jubbanti ko mooy ka cheikhin dalilan sëriñ boo xam ne dalay tegtal ab sëriñ daal mooy xamoo yoon wi mu ñëw fas yéene laa jàppale ngir nga jàll di la woon fii am na lii bàyyi lii bul def lii bàyyi lii bul def lii kooku mooy ab sëriñ kon bu fekkee da ngaa jokkoogut ci jokkukaay yi waaye teewul yow moom jàpp nga ne sëñ Tuubaa mooy sa sëriñ moom ngay sëriñoo buñ doon laaj addee sëñ Tuubaa boo ko amee da nga joxe kon kooka di jéem a góorgóorlu li sëñ Tuubaa digle di ko lijjanti di ko jëfee la muy tere nga di ko bàyyi te loolu mooy la yonantu ba doon digle ak la muy tere rek suba yow incha allah dugal nga sa bopp ndax boo yéenee loola rek ci sa xol loola rek su bopp incha allah dugg nga wallahu taala a'lam sawab bismillah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mu dee laaju mbokk mu baax mi laajam bu njëkk mu wax ne al musaafaha bayna rijali wan nisa wala bayna rajuli wal mar'a maanaam nuyoo góor ak jigéen ci loxo saafante mu ne lan mooy ban dalil moo ko tere maanaam luy wane ne baaxut li wane ne baaxut de jërutoon ñuy dem ci alxuraan jëru ñuy dem ci hadis jëru ko woon mën nañoo yem ci gis giñ gis nit ñu baax ñëpp duñ ko def rek ñu yem foofu loo xam ne nit ñu baax ñi ñëpp seddeel ak mbaax ñoom duñ ko def xam nañ ne ñii nitu suñu borom lañ loola doy na sëkk ndax ñoom ñooy royukaay yi loolu rek doyoon na ci sëkk yonent bi alxuraan ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana royukaay ngi nii boo xam ne royukaay bu rafet la ndax mas nañu gis yonent bi ju jox loxo jigéen déedéet loolu rek doy na sëkk royukaay doy na sëkk dalil ànd nag am na xadis bu ci ñëw boo xam ne mu ne jox loxo diggante góor ak jigéen ko xam li ci nekk ñu jël ak rabbu gu gudd di ko daaj sa bopp bi ba mu jeex loola moo gën a oyof loola nii moo gën a oyof ci danger bi nekk ci joxante loxo diggante góor ak jigéen wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee ñaareelu laaj bi nag xam naa mbokk mi da koo rëcc ndax li mu wax xaw naa garaaw lool waaye xam naa jublu ko ci waaye da koo seetluwut waaye lu danger la ndax waxi alxuraan ngay laaj ndax mi ngi am ba léegi waxi alxuraan lu alxuraan wax mbokk mi laaj ndax loolu mi ngi am ba léegi kon loolu boo ko seet loolu garaaw la ndax day mel ne xaw a weddi alxuraan la doon de ki koy wax du ko jublu baat bu ko rëcc la léeg-léeg loolu day am muy li alxuraan ne inna solata tanha anil fahshai wal munkar alxuraan ne na julli day teree def lu bon ak lépp lu ñaaw yàlla mooy wax yàlla moo wax ne julli da koy tee def julli day tee def nangam waaw mbokk mi laaj ndax loolu mi ngi am ba léegi waxe yàlla ji ndax mi ngi am ba léegi lu garaaw la nañuy bàyyi xel wax ji noonu nag ñu ngi rafet njort suñu borom ne loola jubluwu ko ca nekkul ci xolam kon xëy na njuumte rek la te yooyu suñu borom daf ñu koy jégal yàlla na yàlla boole jégal ok
su ma ko doon laajaat de mbokk mi ni ma koy laajee man mooy dama naan yàlla de moom nee na ci alxuraan julli day tee nit ki def lu bon ak lu ñaaw nga ne loolu de man gëm naa ko waaye léegi lu tax nag may gis kuy julli ba noppi di def lu ñaaw loolu moom laaj la su boobaa ñun le kooku daa julli wut day këpp-këppal ndax ay waxi alxuraan moom du dañ ku julli rek faaw loola dañ te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yare woon na ci saxaaba yi am na koo xam ne tabarkal dañ ko waxoon xale bi daal daa mën a sàcc daanaka day dem ci jàkk yi di sàcc daal di nangam waaye bañ góorgóorlu fexe ba njett ko muy julli ñu ne ko moom bu ko kenn tere bàyyi leen ko muy sàcc na kon ne sàcc gi waaye nañ fexe ne julli rek daa mujj bàyyi ko daa mujj bàyyi lépp kon waxi yàlla moom du dañ léegi nag lu tax kon kii di ko def te bàyyiwut lu man loola lañ war a laaj subaa ñu ne kooko dafa julliwut ndax julli daa bokkut ak di kàbbar di sëgg di rokoo di kese déedéet loola hay'a bi la maanaam kayfiya bi la melo wi loola aw melo la aw melo rek la waaye julli boo demee ca aljawhar nafis Sëñ Tuubaa wax na la ko fa haasihi salaatul muttaqin Sëñ Tuubaa dañ la julli ab bunt la ko wutal spécial al axdari yu dane na nga xam ne julli de am na leer gu ci nekk nga ne ko waaw jëmmi biir julli am na leer gu ci nekk nga ne ko waaw mu ne leer googi képp kuy julli ànd ak ragal yàlla leer gi dana fekk sa xol te bu fekkee sa xol rek nga defaru waaye ki nga xam ne buy julli du ragal yàlla nag moom leer nu muy fekkee sa xol nu mu ciy fekkee waxaat na ko foofu lii mbokk mi laaj sëriñ bi waxaat na ko foofu ci aw bayit mu ne na nga xam ne julli day teye def lu bon ak lu ñaaw waaye ba mu ko waxee nag mu ne waaye nag loolu kat buñ ko waxee bi sababil xushuu'i laa bi xayrihi loolu yaa ngi koy amee ci sababu ngay julli di teelu di sellal di xalaat gu ànd ak ragal yàlla waaye nag bu fekkee yaa ngi julli te defoo ko loolu doo ko ci amee su boobaa kon julli woo day mel da ngay sëgg ko siggi wala boog mënagoo dëgg-dëgg julli waaye waxee alxuraan moom day sul laaj ndax mi ngi am ba léegi déedéet dañuy laaj lu tax nit ñi li garab gi buñ ko masaan naan muy faj biir bi metti te léegi ñu koy naan fajatul biir bi metti bu fekkee yàlla nee na garab gi moom da koy faj moom amul werante kooka naan sa biir dana kii su boobaa ñu laaj kooka lu xew soo def mën naa wax na heure bi ñu ma ko naan loolu laa ko naan la wut waaye ñaari doom lañ ma ci waxoon ma naan ci juróom benn moom daal moo am problème waaye wax yàlla moom deesu koo jéem a randale ak di laaj ba xam ndax mi ngi am ba léegi wallahu taala a'lamu sawaaba bismillah bu dee laaju mbokk mi ci tegu mbokk mu baax mi sëriñ Abdou mu ne jullik ajjuma lan moo tax ñu di ko wax ca kaw te xëy na bëccëg la ak lu mel ne julli yaari rakkee fajar lu tax ñu di ko yalu te xëy na mel na da jamono jooja moom xëy na suba lay gën a nuróol waaw bu dee julli ñaar rakkee fajar leer na ne naafila la naafila moom béral ak yàlla du ci sunna naafila nu la neex def fi ne ku ko béraloo ni kenn du la wax dara boo doon julli yor béralu kaat dara néew ci boo doon julli safa witar yàllu ko dara néew ci naafila moom béral ak yàllu du ci sunna béral ak yàllu ci farata la nekk sunna bu dee julli ajjuma lu tax ñu di ko béral suñ borom moo ko santaanee noona da ci am yoo xam ne daanaka boo ko wutalee illa tamit ca dëgg-dëgg doo xam lu tax waaw jaamu yàlla goo xam ne yàllaa ko santaane wax yonent bi ne ko nii ngeen koy defee yonent bi di ko defee noona ñu gis ko ñu di ko defee noona loola doy na ci sëkk wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee laaj bi ci tegee mu ne ku war a julli ji fajar wala julli suba bokk war a julli ji suba ca jàkka ja fan lañ gën a taamoo nga jullee fa ñaari rakkee fajar xanaa ca jàkka ja képp koo xam ne wóor na leen ne julli suba ca jàkka ja nga koy jullee ji bul julli ñaari rakkee fajar sa kër demal ca jàkka ja nga julli fa ñaari rakkee fajar mu ne ndax sañ ngaa julli lu ëpp ñaari rakka déedéet ñaari rakka dong ngay julli toog xaar imaam ñëw julli sañu caa dolli dara wa baada fajrin inda kulli aribi ba suñ waa dilim waxtu yi ñu tere ku fa julli mooy ginnaaw fajar fajar moom bu jotee benn naafila fa am muy ñaari rakkee fajar jeex na moo tax sax dañuy bëgg boo jógee sa kër boo duggee ci jàkka ji xam nga ñaar day mel ne ñaar war nga koo def war ngaa def tahiyatul masjidi li yonent bi jàng saa daxala ahadukum masjid fala yajlisu hatta yusalliya rakaatayni bu mu toog lu dul dafa julli ñaari rakk muy tahiyatul masjidi war ngaa julli ñaari rakkee fajar tamit foofa nag bu dee fuqahaa Malik boo demee ci Xalil noonu la ko waxee day wax ne du taagan da ngay julli ñaar rakk sëlmal naan def naa ko tahiyatul masjid julliwaat naa ñaar rakkee fajar donte am na ci waa Malik yi ñu ko wax waaye li wér ci yoonu Malik mooy boo ñëwee ñaari rakkee fajar ngay julli mu yóbbaale ñaari rakkee tahiyatul masjidi mooy benn xeer bu jam ñaari picc kon bu dee da ngay sukkandiku ci yoonu Malik bu la wóoree ne julli suba ca jàkka ja nga koy jullee demal ba àgg ca jàkka ja
fas yéene julli ñaari rakkay fajar te yéene waale ci tahiyatul masjid boo ko jullee toog bul jugaat boo ko jullee rek toogal xaar imaam ñoo nga julli teewul nag boo ko jullee sa kër ba tey ayut jullee ko jàkka ja daa gën ñaari rakkay fajar nga jullee ko sa kër waaye boo demee jàkka ja nag doo mën a julli boo da ngay toog ndax lan ndax nee naa la léegi bu fajar xasee ba jot amatul benn naafila te tahiyatul masjid naafila la benn naafila bu dul ñaar rakkee fajar te def nga ko ba noppi kon doo mën a naafila waat boo demee ci yeneen mazahib bi nag ñoom heure boo duggee jàkka faaw moo da nga julli ñaari rakka waaye loolu bokkut ak suñu mazhab incha allah wallahu taala a'lamu sawaab bismillah bu dee laaju mbokk mu baax mi mu ne koo xam ne wala boog ndax dagan na nga jox nit xaalis ngeen juboo ci bu nawet bi wàccee mu jox la nangam ci gerte wala dugub waaw dagan na loolu mooy jënd jaay rek dara nekku ci jënd la ak jaay rek incha allahu rabbi te xam nga am na njaay yoo xam ne yoon maye na nga fay xaalis ñu wutali la ko la ñu tuddee salam le baabu salam boo ko jàngee loolu la da ngay joxe xaalis incha allah su ko defee tabarkaala ak charte yi ca daje su ko defee nit wutal la nangam lu ñu amagut mu dem wuti ko nga xam ne bu ko amul nag dalay delloo xaalis ba ndax bor lay doon ca moom kon nag baykat bi di bay yaakaar dana am gerte wala dugub wala lu mën a doon nag naa la jox 50 000 léegi nag bu nawet bi daanoo nga jox ma ñaar téeméeri kilo wala nangam ngeen juboo ci loolu nga xam ne koy réglé kilo bu nekk 300 wala kilo bu nekk 150 wala kilo bu nekk 125 lu ngeen déggoo rek baax na léeg-léeg yéen mbokk yi li lañ ci xaw a jaaxal mooy dañ naan waaw lim ko jaayee booba bu nawet bi daanoon dana ko jaay lu ëpp loolu ci seen yoon jaaykat bi xool alalam kay xam ne am na lii jaayee ko nangam loolu ci yoonu kenn ku ko forcé mu jaay ko kon mi noonu loolu dara nekku ci jaay ak jënd rek kon nag baykat bi am na gerte wala yaakaar na dana am gerte incha allah rabbi nga jox ko 10,000 ngeen juboo ci dana la jox nangami gerte loolu dagan na wallahu taala a'lam bismillahi rahmaani rahim wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu laaj bi tontu woon naa ko waaye dama jàpp ne li tax mbokk mi doon ko laaj ngir ñu def ci ay tafaasil la xëy na dama ko tontoon daan ko ijmaal ko xaw koo gàttal kon ñu tontu ko tontu bu wér boo xam ne incha allah defe naa benn iskal du ci desati mbokk mi ab laajum daa wax ne boo demee ca jàkka ja di julli imaam rawe la benn rakka ba mu la jiitee benn rakka daal di sëlmal ndekete imaam bi day wàññi julli maanaam imaam boo xam ne musaafir la te ma'mum bi nekk muqiim loolu xam nga mën naa nekk te su boobaa kenn ku nekk day nekk ci sunnaam rek imaam day julli yaari rakka sëlmal loolu mooy sunnaam wàññi maamum yi nga xam ne ñu waruñoo wàññi dañuy jóg dolli ci yeneen ñaari rakk yi ci war a tegu rek nit bu doon julli tisbaar la ku nekk day jóg indi rakk boo ñaari rakk yoo xam ne bu ci nekk faatiha lañ ciy jàng ñoom it taaye sëlmal waaye bu dee kii nga xam ne nag moom jullim gi xaw naa lëj ndax julli gu xoromu lay doon masala mu sew la tamit moom waa ji nga xam ne moom bi mu ñëwee fekk na imam bi jiite war a julli ñaari rakk imam bi julli na benn rakk ba noppi kon moom julli ki imam bi wàññi benn rakk la ci fekk muy rakk bu mujj bu imam sëlmale nu muy def kii julleem gi lépp ay toogaay lay doon lépp ay toogaay lay doon ñeenti rakk yëpp loolu moo ci xoromam donte ci mazhab bi nag am nañu jàpp ne ndax dañuy jiital alxadaau teg ci albinaaw wala bokk ndax dañuy jiital albinaaw teg ci alqadaaw xam naa jot gi du may ñuy leeral loolu waxalaa ku li xaal ñaar yooyu jàngkat yi léeg-léeg ñu juum ci albinaaw ak alqadaaw ni ma ko waxee woon waaye kon ñu jublu ci jëmmi laaju mbokk mi rek su ko defee kii comme imam jiite na ko benn rakka imam day toog taaye moom it day toog taaye kon taaye na foofu premier rakkam taaye na ci bu imam sëlmalee day jóg andi ab rakka boo xam ne fatiha dong la cay jàng waaye nag rakka boobee bu jeexee day toog taayawaat day toog taaya li tax muy toog taaya ndax mooy ñaareelu rakkaam imam jiite na ko benn andi ne benn mooy ñaareelu rakkaam moo tax day toog taaya bu toogee taaya day jugaat taxaw andi ab rakka boo xam ne fatiha dong la cay jàng waaye ba tey day toog taayawaat ndax lu tax muy toog taaya ndax bu xoolee jullik imam rakkam boobu mooy nekk ñeenteel imam rawee na ko benn jiite na ko benn moom fayoon na benn daal di toog taaya
jugaat ak beneen kon kooku bu ñu xoolee ma ngi ca ñeenteelu imam foofu kon dañ fi itibaar taaya moo tax day toog foofu taaya bu sëlmalee bu toogee foofu taaya ba noppi nag daal di jugaat taxaw nag doog a indi rakk ba ka imam ray woon muy benn rakk ba imam julli woon fatiha ak saar mu doo koy indi nag nga ne fatiha ak saar la ci jàng incha allah bu noppee daal di toog taayawaat kon masala mu xaw a xoromu la moo tax ma jàpp ne kon dana mat a leeral ndax jëmu ne mbokk mi ko laaj xëy na da cee xam dara moo tax mu di ko laaj waaye daal mbokk mi ko laaj xalal ixtisaar mooy waa ji bu imam sëlmalee day jóg taxaw jàng fatiha kese daal di toog taaya ndax mooy ñaareelam jugaat taxaw jàng fatiha kese toogaat taaya ndax mooy ñeenteelu imam jugaat taxaw indi benn rakk boo xam ne fatiha ak saar lay doon mooy da koy fay nag rakk ba ko imam ray woon daal di toog taaya mu noppee doog a sëlmal kon jotaay yëpp taaya lay doon teewul nag masala yu mel ni binaaw qadaaw léeg-léeg ci mazhab bi diggante ibnul xaasim diggante suxnun ak yu mel noonu léeg-léeg nga dégg kii ne daa war a njëkk a fay ba noppi doog a indilee incha allah wallahu taala alamu sawaab